mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. mu ni bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. téere bi ñuy bëgg jàng nag moo di kifayatu raghibin fi ma yahdi ila hadrati rabbil alamin bu al-aarif billahi mawlaaya cheikh alxaaj Maalik Si radiallahu taala anhu. xam naa bala ñu tee dugg rek ñu def fatiha salaat al fatiha yéene ko moom ñaan yàlla tamit mu may ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim ba jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. bismillah amin. mu ni mubaarakul ibtidaai maymuunu lintihaai rabbi yassiri lil intihaa kama yassartal ibtidaa. mu ni mubaarakul ibtidaai aji tàmbali aji barkeelu tàmbali la maymuunul intihaai aji jeexal aji barkeelu jeexal la. mën nga ko jëmale ci téere mën nga ne téere bi tàmbali bi dafa barkeel jeexantal bi dafa barkeel wala nga ni lépp lu ñu tàmbali mu am barke jeexantal ba day am barke. kon rabbi yow sunu boroom yàlla na nga yombal al intihaa jeexantal téere bi ñu jàng ko ba jeexal ko kama yassartal ibtidaa comme ni nga yombale tàmbali bi parce que ñu ngi nii di ko tàmbali ci jàmm kon yàlla nga may ñu jeexal ko ci jàmm. mu ne alhamdulillahi alladi sant ñel na yàlla mi nga xam ne xalaqal xalqa moo bind mbindee fi atwaaran ci ay étape moo yam la jàngaloo suratul nuur jóge ci nutfa dem ci alaqa jóge ci alaqa dem ci mudga jóge ci mudga na fa kasawna izaaman lahman summa ansha'naahu xalqan aaxara fa tabaaraka llaah. kon ci ay étape la ñu bindee doomu aadama. suma jaala topp mu def moom yàlla lahum ñel mindee fi samaan ak dégg wa absaaran ak gis wa nabbahum mu yeeleen bi aathaari sanaati yi ci jeexintelu liggéeyam moom yàlla lépp lu mu liggéey ba noppi yàlla may na doomu aadama yi yeeleen ca doomu aadama yi gëstu loolu ba am ca xam-xam. lu tax mu ne li yàq tatifu ngir ñu daal di witt loolu man xam-xam wa asraaran ak i secret lenn lu mu ci doon rek doomu aadama yàlla ba ci doomu aadama ba ci nit mu mu bind sax yàlla mayaat na doomu aadama mu gisaat ci biir doomu aadama ay xam-xam ak i sekket wa allama mu daal di xamal wa allama mu xamal abaahum seen baay aadama mu xamal ko jami al asmaa yi mboolem tur yi duunal malaayikati walis malaayika yi ixtiyaaran ci tànneef fa wallaa mu méngoo aadama daal di méngoo imbaahum soloo leen bihaa ci tur yooyu moo di wa allamal aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala ambiuni bi asmaai haula in kuntum saadiqin. yàlla daa xamal aadama ba noppi wër ni malaayika yi dem leen ci aadama mu xamal leen li ma ko xamal imbaahum wa taaliman aku xamal fa xawaa mu daal di làq bi zalika ci xamal googu mu daal di xamal malaayika yi solo leen gi mu làq ca moom aadama sharafan ak tedd nga wa takriman ak màgg. moom yàlla wa arsala mu daal di yónni ilal xalqi jëmee ci mbindeef yi rusulahu yenentaam li allah yakuna ngir mu bañ a nekk lahum ñel mbindeef yi xujjatun ab lay alayhi ci moom baadahum gannaaw yenenti ndax yàlla mënta bu fekkoon ni dafa tëb rek bëgg xisaab mbindeef yi te yónniwul ci yenente mu ni leen lii la yàlla bëgg lii la bañ kon yàlla ëllëgit ci biir bu leen naree atte kon foofu yëf yi du kii balaa ngay atte nit da ngay bàyyi ba mu xam ba noppi kon yàlla daa bañ ëllëgit ci biir nit ñi am lay ni yàlla ñun kat lii xamuñu ko woon moo tax dafa yónni ci moom ab yenent boobu ba mu ñëwee tabshiran mu bégal ñi ko topp wa indaaran mu xupp ñi ko moy wa ahadda mu daal di xaral préparé
lahum ñeel mbindeef yooyu daaray ni ñaari kër jannatan aljana wa naar ak safar kon jannatan day dem ci bashiran gële mooy tabshir bëli moo waxoon ci ñi ko topp inzaar gi day ñëw ci naar gi te moo di safara mooy ñi ko bañ ñi ko mooy dana ko indi sax mu ne wa jaala mu daal def moom yàlla aljannata aljana li man ataawu ñeel ku ko topp képp ku topp ab yeneen taam rek mu dugale aljana ak ku ko topp moom yàlla walaw kaana doon tele kooku nekk na abdan jaam xabashiyan bu jógee Éthiopie daa ñuul kuk kooku doon tele jaam bu ñuul kuk la bu jaamoo yàlla aljana la jëm wa jaala mu daal di def annaara safara li man asaawu ñeel ku ko may walaw kaana doon tele nekk na kariman di tedd xorashiyan ba mel ni shérif mooy moom moo di xurashi ku ko jaamul ak boo nekkoon shérif sax safara nga jëm wa jaala mu daal def moom yàlla al ulamaa boroom xam-xam yi warasatal anbiyaa i ñu daal di donn yenent yi wala xaq mu daal di yéegal bihim ca ñoom yenent ya man saluxa ñi nga xam ne baax nañu min adurriyati ci ay doom ak i sët wala abaay ak i baay walaw bi tanaasulil maanawi yi dontale askanal bi dañ ko askanal ci maana moom nga jàng ca suratu ahqaaf yaakaar naa bu mu juum alladina amanu wa tabaatahum zurriyatum bi imaanin lu mu ci teg alxaqna bi zurriyatum kon léeg-léeg nit ki dana am maam ju baax muy góorgóorlu dontale maam ma ko gën a baax waaye yàlla xool ni kii kat mu ngi góorgóorlu mu aj ko ca barke maam yooyu le moo tax mu ni mu daal di yéegal nag boroom xam-xam yi mu daal di leen di yéegal ci yeneen yi ndax xoolal boroom xam-xam bu baax te yiw te topp yàlla danañ koy jox sax maqaama yeneen bëgg ko fonk ko kon yàlla leen yéegal fële dégg mu ne adaaman allahu yàlla na yàlla saxal ñu alal iqtidaa yi ci roy bi hadyihim ci seen njub ali ali yi ya badi ay kaw yàlla may ñu topp ñu roy lan bi yaaw yeeg boroom xam-xam yi wasalaatu wasalaamu jàmm xéewal ala man bu'itha yàlla nekk ci ki nga xam ne yónneef nañu ko jox ko bi jawaami al kalimi ci dajaleeg baat yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ni man maanaam uutiitu bi jawaami al kalim man dañ maa jox ma dajale baat yi jawaami kalim mooy lan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu may mu utiliser benn baat mu dajale baat yu bari waaw mën na wax benn maanaa ba dekk ay téere kooku da nga koy xool rek benn xadis rek bu ñu ko doon sharxa tey mooy loolu kon jawaamil kalim moom lañ ko jox lu tax yàlla jox ko mu ne li itmaami makaarimil axlaaqi ngir mu mottali tedd ngay jikko yi wa chiami ak jikko yu kawe wa alihi salaatu wasalaam boobu yàlla nekk ci wa alihi ak waa këram wa sahabi ak i sahabam al muhajirina ak ña gàddaa yoon al ahla ñooñ maanaam ay ñooñam wal awtaana ak way dëkk li yanaalu ngir ñu am min rabbihim jóge ci seen borom atamar ridwaani mataluk ngërëmal yàlla ñoom saxaaba yeeg muhaajiruuna yeeg lansaar yeeg ñoom ñëpp fa jaalahumullahu yàlla def leen nujuumal iqtidaa i ñu nekk biddéewu way roy ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koon ashaabi kan nujuum bi ay yow muxtalitum ihtalitum walam yaqbal deful nangu nag li ahadin ñeel kenn al ihtidaa ak njub illa bi hadyihim lu dul mu jóge ci njubu saxaaba yaag njubu saxaaba yi kon nasalullah ñu ngi ñaan tabaraka wa taala yàlla mu kawe ta sell tabarak mooy moo di du sell te set wa taala ta kawe na lan la ñuy ñaan yàlla an yamunna alayna mu xéewaleñu bi luduumi ittibaai sunnati nabiyina ci ñu taqoo ci topp sunna sunu yenent dégg nga kañ maa taraddadatil anfaasu fii ak noyyi yaa ngi répété mooy fii ak ñu ngi dund rek fii ak noyyi yaa ngi répété rek ilay naa jujun yàlla na nga ñu defal ñuy roy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa baadu gannaaw ba ma sant yàlla julli ci yenent bi fa haadihi lii ma lay jàngal yow Habib nubzatun ak maanaam ak tënk la naafiatun bu bari njëriñ nag incha allahu bu soobee yàlla kaafiyatun bu doy nag jaamiatun bu dajale ay borom xam-xam naafiatun bari na njëriñ
kaafiyatun doy na pour nga xam masala yu bari ci sa xam-xamu sharia jaamiatun dajale na ay xeetu xam-xam ak i xeetu masala yu bari kan moo ko def mu ni jamaaha dajale na ko zalimu li nafsihi ki tooñ boppam li duxulihi ngir ak duggam xayra madd xali jinsihi ci ful foo xamante ni nekkul duggukaayu ay maasam ay xeetam ndax nekk doomi jolof-jolof doomi waalo-waalo ñi di bay ñi di sàmm yow nga ñëw commencé génne xam-xam di taalif ay téere di def nangam kon daanaka mu askanam ñu bari mën nga di jël askanam ñu bari wala réew mi mu dëkkee woon ñu ci bari xamuñu woon ci di taalif ay téere yooyu kon moom mu dugg foo xamante ni néew na ko fa dugg kan moo ko def al abdul faqir mooy jaam bi nga xam ne dafa ñàkk dafa aajowoo jëm ci borom laa zaala yàlla bu mu dañ mu saaxiba lutfi mawlaahu ci di ànd ak ñeewantalu boromam alqadir ay ka di aji am kattan boromam bi aji kattan mu ne waaw kookan la mu ne alxaaji malik moom la ñuy wax alxaaji malik si te walla yàlla na méngoo umurahu ay mbiram yëpp almalik mbiram yëpp daal yàlla na ko yàlla méngoo ibnul alimi mi nga xam ne mooy doomi borom xam-xam almutabaxiri ka nga xam ne mooy aji géeju Usmaan mooy doomu borom xam-xam bu géeju ba ndax bàyyi xel ni si xaj Malik baayam borom xam-xam loo ndax jóge woon gànnaar moo ko taxoon mu néew gaaya foofu jóge woon daa jàngi woon kon kookoy doomu Usmaan ibnu Muaz kon alxaaji Malik la ibnu Usmaan ibnu Muaz moo nekkoon démb gunna jaalallahu yàlla na yàlla def maswaahuma seeni saxuwaay ñoom ñaar yooyu mooy Usmaan ak Muaz boo xatal jinaani ca digg ca xéewali aljana wal baayisu aji yónni ji mu mel ne danga ko laaj di ko waaw yow lan moo tax nga def téere bi mu ne wal baayisu aji yónni ji mooy yàlla xawluhu waxam ja tabaraka wa taala màgg na tayit sell na moom buur bi lan la wax yàlla nee na wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa ulaika humul muflihun wal takun na nekk minkum ci yéen ummatun groupe boo xam ne kuréel boo xam ni gaañoo xam ni yad'una dañuy woote ilal xayri jëm ci mbaax bu ko ñëpp defati na am ñenn ci yéen ñu ko def wa ya'muruna ñuy digle bil ma'rufi ci njëkk ak lu baax wa yanhawna ñuy tere anil munkari ci lu bon ak lu ñu sib wa ulaayka gaañooñu hum ñoom daal al muflixuuna ñoom ñooy way taxey kooku sootu Al Imran la nekk beneen aaya bi mu motivé mooy wa qawluhu taala waxam jiw kawe ji moom yàlla mu ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwani wattaqullah inna allaha shadidul iqab yàlla nee na wa taawanu na ngeen di dimbalante ala al birri ci mbaax wa taqwa ak ragal yàlla wala taawanu waaye bu leen di dimbalante ala al ithmi ci bàkkaar wal udwani ak noonu wattaqullah na ngeen ragal yàlla inna allah naka yàlla shadidul iqab aji tarjing mbugal la sootu maayda beneen bi ma motivé mooy wa qawluhu waxam ja sallallahu alayhi wa sallam yàlla julli ci moom mooy wax yéen saa bi mu ne ad diinu nasiha qiila liman ya rasulallah qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasuli wa li aimati lmuslimina wa amati yéen salaa sallam nee na ad diinu nasiha diine daal dëgg diine lépp laay biir la xiila waxeef mooy am na ko wax ca biir mbooloo ma waaye ka wax nag jàpp ñu turam moo tax ñu wax parce que bu doon dañ naan xaale diw waaye xiila waxeef ko kon am na ko wax kooku ka wax ni waaw liman ñeel kan yaa rasulallah yow mi yàlla yónni xaala yéen sallallahu alayhi wasallam tontu ni lillahi ñeel yàlla wali kitaab bi ak téeréem wali rasuli ak yeneen tam wali aymatil muslimin ak kilifay jullit ñi wa amatim ak mboolem seen ak jullit ñëpp kon jaalana allahu yàlla def ñu mimman ñu bokk ci nga xam ne xaala wax na fi xaqim ci seen àq yàlla waxaat ba tey ni alladina in makkannahum fi l ardi aqaamu salata wa ataw zakata wa amaru bil maaruf wa nahaw anil munkari wa lillahi aqibatul umur yàlla nee na alladina gaa ñi nga xam ne in makkannahum nem jàppal nañ leen dara ci xéewal ci wér ci teraanga ci xam-xam ci dara yi luñ leen ci mën a jox aqaamu fi l ardi ci kaw suuf aqaamu salata dañuy taxawal julli wa ataw zakat dañuy joxe azaka wa amaru bil maaruf dañuy déglu lu baax wa nahaw anil munkar dañuy tere lu bon wa lillahi aqibatul umur mujjuk mbir yëpp ci yàlla la suratul hajj
mu ne kon yii mooma motivé aaya yii ma wax ak hadis boobu wa sammaytuha ma tuddee ko kifayatar raaxibiina aji doy ji xemmamteef fii maa yéeg di ca la nga xam ne dana ginni ila xadrati rabbil alamin jëmee ca xadara yàlla ba mi borom mi ndeefi ki bëgg dem ca yàlla daal lii daal dana ko doy sëkk ba tey ma tuddee ko tamit iqmaa al muhaddithin moo di femmu way bidda way sos yi fi sharia te ci sharia ñi nga xam ne dañuy sos di boole lu bokk ci sharia ma femmu leen yàq seen jël maa la ñoom ñu ngi fent ci biir sharia maa laysa lahu loo xam ne nekkul di ko ñun aslun fi diini bari na lu ñu créé ci diine loo xamante ne bokkul ci diine warattabtuha ma daal di koy toftale ala ithnay achara faslan ci fukki buntu ak ñaar al faslu awal buntu bu njëkk bi fil bayaani maa ngi leeral ne anna fasaada zamani naka yàqu jamono jii ñuy jooy ni naan jamono daa yàqu loolu xabla zamani na hada bi kathirin loolu jiitu na suñu jamono ji bu yàgg jamono ba mu yàqu du tey am na yeneen jamono yu amul yoo xamante ne lii xew fi xewoon na foofu li anna diina al yawma ndax diine tey jii diine fi taxqiqi ca dëgg-dëgg am diine ju sell ju raxul dara baydul anuuqi yaa ngi mel ni koy sàkku nenu bànjooli wa luqtatun lam tunshad ak lu ñu for loo xamante ni kenn laajtewu ko wa dallatun lam tunfad lam tutafaqad nga baal ma wa dallatun lam tutafaqad ak lu sànk loo xam ne kenn laajtewu ko Saaj Maalik nee na diine jamono ji daa mel ni lu waay for ba noppi laajtewu ko si dana gaaw a feeñ wala lu réer ba noppi te kenn waru ko loolu mooy lan mooy ñiy jàngale diine jàngale tuñ ko na mu waree nit ñi tamit diine yitteelu leen kon loolu pour am diine ju sell dana jafe boobay buntu bu njëkk bi wala fasul saani buntu bu ñaareel ba fii wasiyati jaamiatin fii wasiyatin ci dénkaane jaamiatin bu ñu dajale naafiatin buy jëriñe incha allahu taala chamilatin bu lamboo liman araada allahu koo xamante ni yàlla namm na ci moom bii al intifaa jëriñ ay laayi biir a ku yàlla bëgg jëriñ razaqalan allahu yàlla wërsëgal ñu ak wa iyaakum ak yéen xusna samaa'i rafetug dégg wal istimaa'i akuk déglu yàlla defar rafetug dégg akuk déglu wa araanal xaqan mu wan ñu dëgg loolu rek di dëgg wa aanana it ala tibaahi mu dimbali ñu ba nu mën koo topp wa araanal baatil mu dimbali ñu wan ñu neen ba loolu rek ñu xam ne lii neen la wa aanana ala bihi mu dimbali ñu ba ñu mën koo moytu wala fasu saalis buntum ñetteel ba ala fi ixtilaafi la immati ci wuuteeg borom xam-xam yi fi xamlil musalli ci ngabbuk aji julli asabiya gone gu góor wa sabiyata ak gone gu jigéen wala xayawaana ak taayira ak bàyyima bu laab buntum ñetteel bi maa ngi ciy leeral ni borom xam-xam yi li ñu ni est-ce que kuy julli fopp xale maanaam kon ku boot moom la ci jublu loolu dinaa ko leeral ci biir ak it koo xamante ne day maanaam bàyyima bu laab dafa yéeg ci moom wala fasu raabi buntum ñeenteel ba fi ixtilaafil aimma maa ngi ko def ci wuuteeg borom xam-xam yi fii baadil hayati salaati ci lenn ci ay melukaani julli wala fasul xaamis buntub juróomeel ba maa ngi ko def fi ixtilaafil aimma ci wuuteeg borom xam-xam yi fil basmalati fil farida julli di wax bismillahi rahmaan ci julli farata wala fasul saadis buntub juróomeel ba maa ngi ko def fi ixtilaafil waaqi ci xilaaf ci wuute goo xam ne am na fi rafil yadayni ci yëkkati sa ñaari loxo fi duaay ci ñaan di def nii borom xam-xam yi wuute gañ ca wuute danaa ko indi wal masil yadayni alal wajhi ak boo ñaanee ba pare nga def nii borom xam-xam yi lañ ci wuute danaa ko indi wala fasul saabee buntub juróom-ñaare ba fi xassi maa ngi ko def ci ñaax ala iqaa'i salaati ci maanaam ci ñaaxe julli fil jamaati ca mbooloo ma wal fasul saamin buntub juróom-ñetteel ba maa ngi ko def fi tanaadu el waaqi ci xëccoo goo xam ne am na baynal maxrajay dood bi wal jiim ci prononciation wu baatu ak dood ak jiim wala fasul taasiya buntub juróom-ñeenteel ba maa ngi ko def fi wujubi jumaati ci warul jumaa alal qura ci dëkk yi wal muddini ak ville yi wala fasul ashir buntub
fukkeel ba maa ngi ko def fi ixtilaafil a'immati ci wuuteeg boroom xam-xam yi fi zakatul xububi ci azakay génnee azakay pepp dugub wal fasl haadi ashara buntub fukkeel baag benn maa ngi ko def fi ixtilaafil waaqe ci xilaaf ci wuute goo xam ne am na bayna ahli Shaam ca waa Shaam bari nekk ci Syrie fi subuuti sawmi ci saxu koor bi sirkil maaruufi bi télégraphe ci mbir moomu ñuy wax télégraphe wala fasu saani achar buntu fukkeel baag ñaar maa ngi ko def fi ixtilaafil ulama ci wuuteeg borom xam-xam yi fi xukmi taalimil qur'aan ci attey jàngale alquran bil ijaarati ci fayeeku ndax jàngale alquran mën nañ ko te di fayeeku wa fi anna taxayiru zamani ndax nekk na ci wuuteeg jamono ci ndax nekk na ci soppiku jamono boog yujibu taxayural jawaabi fi baal ahkam soppeeku jamono dina waral soppeeku yenn masala yi yu njëkkoon wa xatamtuha ma daal di koy mottalee nag bi xasidatin ci xasida boo xamante ni fii dimniha xulaasatu ma fil kitaabi maa ngi ko tëjee nag xasida boo xam ni dama ci nekk ci téere bi yëpp ci laa tënk def ko ci benn xasida waaw ñu yem foofu xaw naa kii de dama doon nii dañ ko jël kii bi taqdim bi am ne boo ñëwaatee loolu féete boobu ok salaamaaleykum wa rahmatullah